asalaamaaleykum chers internautes ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci présence bi nga xam ne moom ngeen am encore une fois sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal ñoo ngi leen di invité bu dee abonné gu nga abonné nga daal di enclencher cloche de notification pour mën jot li nga xam ne mooy vidéo yëpp bu ñuy génn chaque dimanche bu dee seetaanagoo suñu yeneen contenu yi ñoo ngi lay invité nga dem ci page Kumpa TV daal di seetaan li nga xam ne mooy contenu yi nga xam ne publié nañ ko ba pare tey nag sujet du jour bi di porté ci li nga xam ne mooy présence su alien wala extraterrestre fii ci kaw àddina maanaam sur terre alien nag di ñu xam ne dañoo juddu feneen ci beneen planète daal di traversé li nga xam ne mooy espace bi daal di ñëw fii ci kaw terre su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. kii nag mooy professeur John E. Mack muy psychiatre bu mag foofu ci États-Unis ci université Harvard moom nag moo doon topp di suivre médicalement ñi nga xam ne dañu ne woon ay extraterrestres di nga leen sàcc ci ay waxam nag nee na ñooñu dofuñu dañoo ànd ak seen xel. premier cas bi xewee foofu ci Brésil la fi ñuy woowee Varginha foofu nag ay nit ay mag ak ay xale yépp daal di seede ne gis nañ li nga xam ne mooy extraterrestre maanaam koo xam ne dafa jóge ci beneen monde ci beneen terre daal di ñëw daanu fi nga xam ne mooy ci seen village ay mag ak ay pa ñoom ñëpp daal di seede ne gis nañ ko ay militaire ñëw jàpp ko yóbbu ko. deuxième cas bi di ki nga xam ne mooy ancien président Russie Medvedev moom nag ci benn interview la daal di déclaré ne moom booy daal di nekk président maanaam bu ñu la élire président premier jour bi ñu lay jox ñaari mallette benn mallette bi mooy bouton nucléaire beneen bi nag mooy dossier yi nga xam ne dafa contenir ay information ci li nga xam ne mooy alien yeeg extraterrestre yi mu ne nag ñooñu yàgg nañ ñëw fii nii ci kaw àdduna bi maanaam ci kaw terre di dox ay soxla te ñu bëri nañ ay espèces yoo xam ne dañuy ñëw fii nii ci kaw àdduna bi. fi ñuy woowee Pentagone foofu nag di bureau alkaati yi gën a important yi gën a mag yi foofu ci États-Unis ñoom nag ñoo daal di génne ay dossiers yoo xam ne dañ ko déclassifier maanaam mën nañ ko jox ñi nga xam ne mooy public bi pour ñu mën ko gis ndax foofu seen loi la bu yàggee bu tollee ba benn at da ngay daal di déclassifier maanaam génne yenn dossiers yi pour que nit ñi mën ko seetaan ci dossiers yi nag ñoo ngi ci mën seetaan li nga xam ne mooy ay ovni ay appareils ay extraterrestres di naaw. kii nag mooy Bob Lazar nag benn physicien scientifique la boo xam ne États-Unis la doon liggéeyee foofu ci zone 51 Nouveau-Mexique moom nag mooy seede ne bu mu fa nekkoon di liggéey dañ ko joxoon li nga xam ne mooy appareil yi nga xam ne extraterrestres yi moom la ñuy dawal pour ñëw fii ci kaw àddina ci kaw terre mu ne nag diñ ko laajoon pour mu reproduire maanaam mu defaraat li nga xam ne mooy moteur bi nga xam ne moo doon tax seen appareil yooyu di daw armée ou États-Unis moom la soxla woon pour daat koy defaraat. déclaration bi ci topp nag di interview ki nga xam ne mooy Paul Théodore Elliott Paul nag di nekkoon ministre de la défense foofu ci Canada muy seede nag ne lu toll ci 80 types d'extraterrestres jot nañ wàcc fii nga xam ne mooy ci planète Terre yàgg nañ fi ñëw daanoon nañ fi ñëw sax balaa ñun nit ñi di fi am mu ne nag li tax ñu gën a yokk lu ñuy fiy ñëw mooy li ñuy utiliser bombe nucléaire yi dafa bëri torop mu ne nag bombe nucléaire yi surtout période guerre maanaam seconde guerre mondiale première guerre mondiale yi nga xam ne bombe nucléaire yi bëri woon na torop mu ne nag loolu dafa leen doon impacté ba ci seen planète di ngi doon yëg vibration yi nga xam ne bombe nucléaire yi yooyu bu ñu exploser moom la ñuy émettre. mu daal ne nag extraterrestres yi bi ñu fi doon wàcc dañu doon def li nga xam ne mooy deal ak gouvernement yi di leen jox ay technologie mu ne nag dañoo wàññi li ñu jox technologie ndax ñun diñ koy utiliser rek pour def guerre ak xeex. kii nag mooy ki ñuy woowee Alain Juillet ancien directeur renseignement DGSE moom nag muy seede ni gouvernement bi xam nañ ne extraterrestres ñoo ngi fii li tax waxuñu ko nit ñi ba léegi c'est parce que dañoo xam ne ni ñu ci ëpp ci nit ñi duñ ko comprendre wala duñ ko mën supporter mu ne nag ñooñu li ñuy jéem a gérer moo tax waxaguñ ko ñëpp mais ñoom ñoo ngi fii alien yaa ngi fii di doxantu di dox seen soxla. voilà chers internautes yegg si nañ ci fin vidéo bi nga xam ne mu doon vidéo sur extraterrestre yi ci alien yi maanaam ñi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen planète ñëw fii ci terre ñoo ngi leen di invité nag ngeen bàyyi commentaire ngeen bàyyi seen xalaat comme d'habitude en commentaire ci suuf bu dee abonné goo nga abonné nga daal di enclencher cloche de notification bi pour ne rien manquer
ñoo ngi lay jox rendez-vous beneen jour beneen émission sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal à bientôt.